لله فيني أقال يا الله صلي بقاء بفيك يا الله بسم الله فيني أقال يا الله صلي بقاء بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي daal yoo xam ne daal suñu saa yu yaakaar naa lu bëri xam ne yoo xam ne xew na fi ñun ñoo war a ñëw def lépp ñun ñoo war a ñëw def lépp ndax lépp loo xam ne daara ji mi ngi ci tàmbalee ba ci jeexal lépp Serigne Saliou ñu ànd Serigne di liggéey moom lépp jëm ci daara Serigne Saliou Mbacké jëm ji nga xam ne moom liggéey gis ñu kilifa di Serigne Sama daara ji dara ut ko ci yoon lépp xamoon na yàgg na fii ñëw di ko siyaare di ko indi suñu àddiya ci kanamu kuréel bi ak ci ginnaaw kuréel Mbacké indi ñu kuréel daara ci yoon dafa am lu leen lëkkale muy daayira yi nga xam ne sëñ Abdoulaye wax na ne léegi ñu noonu sëñ Saliou moo ko sos jox leen ci digg da ngeen xam ni premier membre daayira yi ngeen ko sëñ Saliou sos lu baax bokk kon yéen nga xam ne ngeen doon am président daayira sëñ Saliou moo si président daayira loolu ngeen ko sëriñ bi ngi leen di masaw bu baax yi suñu borom teg ci suñu kaw te muy lu metti sëñ Moustapha xoolee ko ñàkk xoolee muy yëpp xoolee ko téewoon muy koo gis xoolal na téewoon bari na ñoo xam ne mus ñu ko gis dañ koy dégg bari na ñoo xam ne gis nañ ko waaye moom ci boppam sax sama leen xam saa yi te dañuy boo xam ne wax bu nekk ñu bëgg a barkeel ci jëmmam wala nga teg ko bët ndax suñu Moustapha teg ko bët dafa bari day jëriñ Moustapha wax Moustapha day jàngale lu mu la wax lu ne boo demoon ci université yëpp na mag yi nga jëlee ci ay waxam loo xam ne mënoo koo jëlee ci professeur yi gën a ndawe ci université yi suñu Moustapha moom ci jëmmam du roon lenn waaye nag da ngeen xam ni kenn du ko moom fi mu leen doon liggéey ba da ngeen gën a feneen li si la xasaay jàpp bi liggéey bi des ko kanam da ngeen cee ñàkk jiw yu mag seen moom mun na mu sax sa xel dal ci moom ku gis jabootam bi sa xel dal ci moom li fi bàyyi rek loola ko xam na ngeen ñu téyewoon téye leen ko jaboot na ngeen ñu téyewoon téye leen ko kër gi ndam rek ngeen yi am yàlla yor ñu mën yàlla dimbali ba bu mu war sëñ Moustapha bu mu dellu ginnaaw nan sax li mu bàyyi te téyel ko ngir xelam gën a mën a dal fa mu nekk parce que dañ leen ñaanal ak dal leen ñaanal li mu dul yàlla te yàlla leen sëñ bi tëggal boppam ak daal tëgg bu dëgër ko du mën a dakk بالغاد أتيت بي لزاد بسكريا